xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Sall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien maire ci dëkk bi ñu dippee Guédiawaye kookee tey ginnaaw bañ ko auditionné ci biir division des investigations criminelles bii di DIC moom ak soxnaam bii di Léopold Ngom ñoom ñaar ñooñee ñëpp dañ leen a mujjee daal di teg loxo daal di leen di placer en garde à vue ci réew mii di Sénégal coo loolee nu mu demee moom mooy que ne waa CENTIF cellule nationale de traitement des informations financières ñoom ñoo daal di nemmeeku ay njuuj njaaj yi nga xam ne dafa daal di bàyyeekoo ci ay transactions financières yi nga xam ne dafa daal di bàyyeekoo ci compte bancaire kii di Alioune Sall ak jabaram bii di Léopold Ngom li ni mel nag moom moo sabab waa CENTIF daal di jël li ni mel daal di ci amal akub rapport ba noppi daal di koy jébbal waa pôle judiciaire et financier waa pôle judiciaire et financier nag ginnaaw bañ ci jotee kii di Ibrahima Diarra mi nga xam ne moom mooy doyen des juges d'instruction bu daal di nekk ci pôle judiciaire et financier dafa sàkkoo ñu daal di ibbee akub enquête jëmale ko si li ni mel loolee nag moom moo sabab waa division des investigations criminelles bii di DIC tey ñu oolu woon kii di Alioune Sall ak jabaram bii di Léopold Ngom ngir daal di leen di déglu jëmale ko si lu leen waa CENTIF di daal di tiiñal ci réewu Sénégal kii di Alioune Sall nag ak jabaram bii di Léopold Ngom ginnaaw bañ leen auditionné te mënuñu woon a daal di génnee beneen preuve bi firndeel que ne liñ leen di daal di taxal defuñu ko li ni mel moom moo sabab mujj nañ leen a daal di placer ñoom ñaar ñëpp en garde à vue ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.